wer mom muy wax ni mom seigne madjang assane muy wax ni dir bobu mo amé libreville ci libreville gogui fi lañ ko yewé ci ak garab andi fukki officier ak ñaar mom do nga andon dem nek gabon gabon ku fa dem da nga xamné seigne touba challenge la ci aduna bëpp waye waxtane buñ ko nak allu afrique centrale man dem na fa batay kuñ fa cëppel dem man na faatu ci saasu ndax bari na ay matal bari na awtango bari na abtaw te ñun ñi fune fumne wat wat ay ndox ñu sét fiñ dugg xamuñu abtaw bari na ay matal